salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. ñu ngi lay ziar baax. yaa ngi ci jàmm. am sant bu baax. bi nan la. Modou Diop. Modou tey ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni moo xew ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi ndax gis nañu boo waxee ak ni téléphone mu lay enregistré di ko envoyé keneen pour yàq la wala ngeen waxtaanee ay audio WhatsApp loo xamante ni privé mu envoyé ko keneen pour yàq la nga ko gisee. non Facebook yooyu ma doon ko war di annulé quoi di ko di def doucement ndax yu bëri yu yàq loolu ci la bokk quoi ndax ñun bi ñëpp dañ ci nekk mais dañ koy sóoraal lu bëree bëri ndax lu ci bëri boo duggee TikTok da ngay gis yoo xam ne moom saa li nga koy def ni teguñu ci yoon quoi képp koy utiliser war nga ko bàyyi xel bu baax a baax ndax li mu yàq bëri na te mi ngi defar mais li mu yàq mopp li mu defar waaw. naka nga gisee réseaux sociaux yi léegi. non moom bi fi doon yéeme na trop ndax exemple ni da ngay gis yoo xam ne moom waroo koy gis kii bi xale yu bëri yàqu lu ci bëri moo leen yàq bëri na tout temps yoo xam ne yàqu na loo xam ne lu bëri moo leen yàqu quoi loolu nag dañ ko war di daw quoi si suñu ndaw ñi nii loolu dañ ko war a sóoraal lu bëree bëri. ban conseil nga leen di jox ñoom ndaw ñi nekk si internet. ndaw ñi si nekk di ndaw ni li def nañ koy bàyyi quoi ku commenté bi ngay wàññi yi ngay def wala ngay gis ko day mel nu ko neexul di ko dugal TikTok bi yooyu dañ ko war a sàmm quoi ndax ëllëg da ngay war a sóoraal ëllëg ndax loolu ba sax dugg nii pour mu kiyaat du doon lu yomb quoi pour nga récupérer doon ndax mën naa dem ba say ndaw ak sa tout temps yi ngay am ak appareil la neen quoi ñu ne ko sa papa yaa fi defen lii doo xam ne loolu neexul ci xool quoi loolu la demee bilaay. merci beaucoup. ok merci waaw. salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. waaw ziar naa la bu baax a baax. ci jàmm. sant yàlla. bi nan la. Adjuma Sarr. ajuma tey ñuy waxtaanee li nga xam ne dañ ko nemmeeku ci li nga xamante ni moo di Sénégal maanaam wili pande bi nga xamante ne ñu ngi koy wili pande suñu biir nga maanaam ngay wax ak ni téléphone di ko enregistré wala nit envoyé la audio personnel am nga dem transféré ko keneen naka nga gisee jëf jooju. loolu moom rafetlu wu ma ko wax te jullit moom warul mën a doxee noonu daal bu dee da ngay woote ne jullit nga yooyu noonu war nga ko mën a jomb quoi parce que yooyu mën na toj dëkk mën na yàq say mën na def lu ne te loolu lu mën a ñàkk la waaw man sama gis-gis daal. waaw lan ngay ñaax ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk si WhatsApp beeg TikTok beeg Instagram. mais dañuy def pré attention rek kenn ku nekk booy def nga xam li ngay def booy dugal nga xam li ngay dugal boo ko defee doo dugg ci erreur quoi waaw man noonu laa gisee quoi. waaw xarit amati na. peut-être man naam xarit am na ba léegi mais xarandoo yi ñoo ëpp. waaw noonu la demee quoi waaw noo ëpp xarit yi waaw. merci beaucoup. ok ñoo far. salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. fay naa la ça va yaa ngi si jàmm. ci jàmm. sant yàlla bu baax. bi nan la. Alifa Gueye. Alifa tey ñuy waxtaanee yàqante bi nga xam ne nemmeeku nañu ko léegi si WhatsApp beeg si TikTok beeg si Instagram bi maanaam nga waxtaan ak nit téléphone mu enregistré la daal di koy envoyé keneen wala ngeen waxtaan audio WhatsApp mu jël audio boobu transféré ko keneen naka nga ko gisee. waaw ni mu ko gisee de du yoon de ndax doomu aadama bu nekk da ngay sóoraale lii may def kii nii fekkoon ne def nañ ma ko ak lan nga koy dundee boobaa parce que doomu aadama bu nekk da nga am mbokk nit ki envoyé le message am wala clip vidéo am pour yéen ñaar la mais du yoon nga di ko envoyé keneen muy jàll feneen ba ñëpp di si jot waaw du yoon moom mais képp ku koy def nag soo ko mën a bàyyi nga bàyyi ko parce que xaawi sutura doomu aadama baaxul ndax yàlla suñu borom moo ñu suturaal kon dañoo war a di suturalante di jàppalante moo gën yàqante bi quoi ndax yàqante bi amul lu ñu benn njëriñ ki ngay yàqal li nga koy yàqal amul da ngay yàq pour yàq ne yaa nga yàpp ne kee ngay yàqal mais yàqaloo ko yow sa bopp nga yàqal parce que image yi ngay génnee noonu moom dara mën na yàqu si biir doomu aadama yi mais yow après li sa diggante sa borom quoi moo tax doomu aadama lépp looy def da ngay sóoraale ëllëg ndax ëllëg lu mot a sédd la mais Sénégal ne léegi fi mu ne nii moom kenn ku nekk daal da nga jël réseaux sociaux yi def ko comme fowukaay te affaire du fowukaay positif mu ngi fi négatif mu ngi fi mais nag kenn ku nekk da ngay xool li nga xamante ni moo lay jëriñ nga di si dem mais bañ a xool li nga xamante ni moo yàq doomu aadama nga di si dem loolu baaxul parce que ñun ay jullit lañ te kenn ku nekk da ngay sàmm sa diine te sàmm diine weesuwut nga nekk si li la yàlla sant jaay sa diine nag weesuwut nga jàpp di toroxal doomu aadama si réseaux sociaux yi loo xamante ni amoo ci benn njëriñ lu yàqal doomu aadama waaw man daal loolu laa si gis te képp koo xam ne yaa ngi koy def bàyyi ko amul njëriñ quoi waaw parce que ñun ñëpp benn lañ Sénégal jullit bee chrétien bi ñëpp benn lañ kon waruñ nañ di suturalante di jàppalante bëggante gën a jàppante gën a booloo nekk benn parce que dëkk bi loolu moo fi xaj mais leneen lu dul loolu xajul fi ñun xamuñu loolu quoi waaw. d'accord merci beaucoup. loolu laa si amoon quoi merci. sëñ bi nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax. bi nan la. man Abdoul Aziz. Aziz tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne ni nemmeeku nañu ko Sénégal maanaam yàqante bi nga xamante ne ni xew na ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ñu gis booy waxtaan ak nit téléphone loo xam ne c'est privé mu enregistré la envoyé ko keneen wala ngeen waxtaan audio WhatsApp loo xamante ne ni yéen ñaar rek la mu jël audio yooyu transféré ko keneen naka nga gisee loolu. waaw loolu day wax dëgg yàlla nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. waaw nekk na mbir moo xamante ni tamit aussi
bon maanaam jamono la joo xam ne tamit aussi lu waay di wax rek na nekk wax joo xam ne ni wax joo xam la wala mu nekk wax joo xam ne lu nga maîtriser wala mu nekk loo xam ne ni lu leer la waaw parce que tey jii tamit aussi moom données personnelles tamit aussi moom am na waaw parce que nit tamit boo ko ñëwee nga daal di koy enregistré bu fekkee ne la nga ko enregistré neexu ko wala bu fekkee ne da nga koo tuumaal bu la yóbbee ci yoon moom da nga cey am problème yoon da lay daan waaw yeneen ak yeneen tamit aussi moom am na ci waaw te fan yi ak yeneen ak waaw waaye tamit moom enregistré moom nit moom ba pare di ko dugalaat ci réseaux sociaux moom wax dëgg yàlla moom man moom rafetlu ma ko man moom personnellement waaw rafetul ma ko waaye nag moom nit moom doomu aadama moom lépp looy def rek na nga ci xool sa diggante ak sa yàlla waaw maanaam bu fekkee ne wax joo xam ne da ngay bañ mu feeñ bul wax bañu la ciy enregistré wala nu muy demee loolu waaw parce que ragal yàlla daal moom mooy lu jiitu ci nit loolu dong ci am solo daal oui. d'accord da nga gisee léegi réseaux sociaux yi. bon man moom personnellement moom bu fekkee moom ci côté média yi may gis comme ay télé rajo yooyu man moom wax dëgg yàlla man moom mënatuma leen déglu sax vraiment man moom mënatuma leen déglu parce que tey jii information maanaam information à temps réel maanaam ñoom information yi xëy na ñoom am nañu benn côté goo xam ne ñoom fa la ñuy gën a orienté information waaw parce que tey bu fekkee ne information boo xam ne nit ñi war nañ cee mën a am accès niñ ci war a amee accès duñ ko ci am waaw xëy na nag yenn médias yi dañuy am ay médias yoo xam ne peut-être que dañ leen a jaay wala peut-être que dañ leen a jënd wala nu demee noonu waaw mais fekk na ci réseaux sociaux yi moom information moom ku ci nekk yow yaa am sa xel yow yaay xool lu la arrangé yow yaay analyser ak loolu demee noonu waaw léegi information moom bu ñëwee tamit peut-être que mun na nekk information bu la doy wala mu nekk information bu la intéressé waaw am na maanaam daal yaatu réseaux sociaux moom am na lépp waaw am na ñu ci jàngee seen diine am na ñu ciy def seen i business comme man mën nga cee jël say produit dugal ko ci publier ko am ci say clientèle di ci jaay waaw leneen bëri na daal maanaam njëriñ ñi daal moom bëri na maanaam ci man mais ku ci nekk yaay xool nag côté bu ngay orienté woo ak côté bu ngay taxawee waaw mais man moom personnellement man moom léegi moom information réseaux sociaux rek waaw à travers WhatsApp à travers Facebook wala Instagram wala Twitter ak yooyu moom foofu rek laay suivre info léegi quoi. merci beaucoup. ok merci jërëjëf. salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. maa lay fay. maa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. nan la. maam Thierno. maam Thierno tey ñuy waxtaanee li ñu nemmeeku ci réew mi maanaam yàqante bi nga xam ne xew na ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi maanaam ngay waxtaan ak man audio ma jël audio boobu transféré ko keneen pour mu yàq la wala ñuy wax téléphone ma enregistré la envoyé ko keneen pour mu yàq la naka nga ko gisee. waaw loolu daal ni ma ko gisee mooy lu ñaaw la moom wax dëgg yàlla te am réew moom bu demee ba nekk toll foo xam ne nit ñi li nga wax ak nit du yem ci biir sa diggante ak moom loolu lu ñaaw la te et puis tamit ngay enregistré nit di ko jël di ko partagé wala nga koy def leneen loolu tamit lu ñaaw la te luñ war a taxaw tamit la gouvernement bi def ci ay jéego ndax loolu day dem ba day indi ci réew mi ay jafe-jafe daal waaw maa ngi soññaan ndaw ñi nag képp ku ko ciy def rek nga bàyyi ko xam ne loolu amul njariñ daal ndax lu bon la te loo xamante ni tamit wax dëgg yàlla suñ borom tamit bëggul lool ndax nit ki am ci yow confiance bay wax ak yow waroon ngaa seet sa diggante yàlla mu yem sa diggante ak moom waaye pas nga koy partagé wala nga koy kii loolu daal moom wax dëgg yàlla lu ñuy ñaawlu la daal franchement. mu nekk ni jamono ñu toll ni nit war na wóolooti boroomu nitam. instant yi kay confiance moom amatul ci nit ndax nit ki moom ki nga gën a wóolu rek moo lay rey ndax dañ naan nit ki moom paaka bi lay rey moom say mbokk yi la gën a jege ñoo koy daas kon nag moo tax confiance mënatul am waaw nit ñi nag léegi moom da ngay rey ba tas léegi dañ naan niir yi sax dañuy nettali waxuma la ak nit ñi moo tax léegi daal lu waay def rek na nekk loo xam ne daal bu ëllëgee nga mën a assumer say responsabilités waaw loolu daal laa ci xam moom. d'accord merci beaucoup. ok waaw merci kontaan naa jërëjëf.